Chapter 15. Important words and question words. Hello everyone. Hi guys. How are you guys doing today? English for all of speakers. It is your brother Gumbajao and welcome back to another lesson. Alright. So today we are going to talk about some important words and question words. Alright. Guys ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen groupe English for all of speakers. Àngale ngir ñi dégg wolof seen mbokk la Gumba Jaw di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm tey ñu ñëwaat ak yéen incha allah yaakaar naa ñi ngi toll ci bunt fukk ak juróom chapter 15 mu jëm ci yenn ci ay waat ok yu am solo ak yenn ci maanaam waati laaj yi maanaam baati laaj yi naka la ñuy laajee bu bëggee laaj ci àngale yan baat ngay faral di utiliser waat yooyu noonu wala baat yooyu noonu ci lañ bëgg ñëw ak yéen incha allah bu ko defee boo demee bay laaj ci English nga xam maanaam yan waati laaj ngay mën a jëfandikoo. Alright, so question words in English, ok ay waati laaj ci anglais. Léegi the first one bi njëkk am mooy who booy laaj maanaam nit ki mooy ci wolof kan wala ñan ba tey who pour xam maanaam doomu aadama bi who bu dee ci français mooy kii bu dee ci arabe mooy man ok koo xam si ne maam doomu aadama la quoi xellu na who ngay wax who kan wala ba tey mën na firi ci wolof ñan. Léegi incha allah dinañ ci def ay examples niiral bu ko defee yëpp li ñu wax ci kii yi dina gën a leer. Alright, donc who mën na taxawee kan wala ñan ci wolof. Who ngeen bàyyi xel ci dawalin bi ci lecture bi ci reading bi pronunciation bi. Alright, who kan ñan. ci topp mooy what mën na firi lan wala yan ci loo xam si xëy na nga bëgg a xam benn mbir. Ok, mën na firi lan mën na firi yan. what bi topp mooy where fan wala ana ba tey pour xam maanaam makkaan. where rek français mooy où, arabe mooy ayna su'aal anil makaan. where how naka wala nan naka mën na firi naka wala nan nangam. how bi topp mooy when mooy kañ pour maanaam xam lii ñëwagul wala date nangam nga xam ko daal. ba ci français mooy quand. ok mata. when bi topp mooy why right lu tax wala lan moo tax pour nga xam sabab bi. why pourquoi lu tax wala lan moo tax. why bi topp mooy which mooy ban wala ban ci nangam bu fekkee da nga am ay mbir yu bari maanaam nga bëgg a xool maanaam wala ñu bëgg xam ban ci mbir yi moom lañ bëgg boobaa lañ jëfandikoo which. alright, which bi topp mooy whose mooy ku moom wala kan moom buy laaj ku moom am mbir whose lañ jëfandikoo whose. bi topp mooy how many mooy firi ci ñaata ci wolof lu ñu mën a wàññi nag. how many ci luñ mën a wàññi lu mel ne ay nit ay oto ay kër loolu mën nañ ko wàññi donc boo ko lu mel noonu boo ko laaj ci anglais ci luñ mën a wàññi boobaa how many ngay jëfandikoo. bi topp mooy how much ba tey ñaata lay firi waaye. alright, so loo xam ne si lu ñu mënut a wàññi wala ak njëkk boo ko laaj ci anglais how much su ngay jëfandikoo. alright, lu ñu mënut a wàññi lu ci mel ne diw lu mel ne ndox lu mel ne sukkar loolu mënoo ko wàññi. alright, ñu bàyyi xel how much. alright, donc kon gis ngeen ne baati laaj yëpp question word yi dafa commencé WH moo tax ñu koy woowee ci anglais des fois WH question. alright, parce que ñoom ñëpp WH lañ commencé. alright, so who, what, where, how, when, why, which, whose,
how many, how much, how old kon ñëwagun ci mooy ñaata at. booy laaj ci wàllum at booba maanaam li ngay jëfandikoo mooy how old ngay njëkkee how old nangam. How old are you comme ni nga xamee how old are you ñaata at nga am. Alright, so alright, so example yi buñ jëlee ci niiral yi masala nga ne who is your father. Who buñ joxewoon ci kaw gis nga ne def nañ ci niiral example comme nga ne who is your father. Sorry, who is your father, kan mooy sa baay. Gis nga ne kan gi ñëw na, kan mooy sa baay. Who is your father, who is your father, kan mooy sa baay. Qui est ton père, man huwa abuk. bi topp mooy what is he doing here. What is he doing here, lan lay def fii, moom lu muy def fii. Gis nga ne lan gi ñëw na, what, lan. What is he doing here, what are you doing here, lan ngay def fii masalan. What is he doing here, what is he doing here, lan lay def fii. What is he doing here. bi topp mooy what is this. What is this, lii lan la. Lii maanaam this mooy lii lu la jege moo tax ñu ne what is this pour xam mbir mi tamit dañoo jege moo tax ñu ne what is this, lii lan la, lii lu mu. Alright, next one is ñu dem ci where do you live. Where do you live, fan nga dëkk, foo dëkk. Fan, where mooy fan. Alright, donc kon bëgg xam barab bam dëkk. Masala nga ne I live in Touba, I live in Dakar, I live in Koki. Alright, where do you live, where do you live. Ci topp mooy where is the market. Where is the market, fan la jabi nekk. Fan, gis nga ne fan gi ñëw na, where mën na firi neew na mën na firi fan wala ana ba tey. Fan la jabi nekk maanaam fan la marché bi nekk. Alright, where is the market, where is the market. Next one is mooy where is my phone. Where is my phone, ana sama jollosu, ana fu sama jollosu nekk pour xam barab ba mu nekk. Where is my phone, where is my phone. Next one is when will you go. When will you go, kañ ngay dem. Donc when mooy kañ. When will you go, kañ ngay dem, kañ ngay dem. When will you go. When is your birthday. When is your birthday, kañ la sa bis juddu. mooy bis bi nga juddoon nga birthday, kañ la. When is your birthday. Next one is why are you angry. Why are you angry, lan moo tax nga mer, lu tax nga mer. Why, lu tax, lan moo tax. Why are you angry. Mooy mer bu leen ko jaawale hungry mooy xiif, mais angry. Why are you angry, lu tax nga mer, lan moo tax nga mer. Alright, next one is why do you want to learn Wolof. Why do you want to learn Wolof, lu tax nga bëgg a jàng Àngale, lan moo tax nga bëgg a jàng Àngale. nga bëgg a xam maanaam lan mooy sabab bi, loolu waral mbir mi, raison bi lan la. Alright, pourquoi nga bëgg a jàng Wolof. So naam kon I want to learn Wolof because nangam a nangam. Alright, I want to learn English because English is a international language. Alright, so why do you want to learn Wolof, lu tax nga bëgg a jàng Wolof. Alright, next one is which car do you want. Which car, donc ngeen bàyyi ci xel which la ñuy dawal, which kenn du wax which mais which car do you want, mooy gan daamar nga bëgg ban oto nga bëgg. mu daan ne la the red one or the black one, maanaam gan daamar nga bëgg, gu xonq gi wala gu ñuul gi. Which car, gan wala ban. Gis nga ne ay daamar la, ñaari daamar la, bu ko defee dañoo bëgg a xam ban ci ñoom ñaar moo tax ñu jëfandikoo which, lequel wala laquelle. Alright, which car do you want, the red one or the black one. Masalan ma ne la I want the black one wala I want the red one. Alright, which car do you want, the red one or the black one. Next one is how are you doing today. How are you doing today, na nga def, maam nan nga def pour laaj jàmm yaram moo tax ñu jëfandikoo how. Alright, how are you doing today, noo def tey. Okay, how are you doing today, noo def tey, na nga def tey. Next one is how do we make coffee.
how do we make coffee naka la ñuy defaree café da nga bëgg xam yoon ba donc gis nga ne how ne woon naa la mooy firi naka wala nan gis nga ne naka bi ñëw na ci moo tax ñu ne how do we make coffee naka la ñuy defaree café how do we make ceebu jën okay so how mooy naka gis nga ko how do you make coffee naka la ñuy defaree café how do you make coffee masalan how do you make tea naka la ñuy defaree ataaya how do you make nangam alright donc how ne woon naa la mooy naka wala nan next one is how many people live in your neighborhood how many people waxoon naa la how many mooy loo xam ne si ne boo bëggee laaj ci waaye nag lu xam ne si dañ ko mën a compter gis nga ne people mooy ay nit mën nañ ko compter mën nañ wax benn nit ñaari nit moo tax ñu jëfandikoo how many people live in your neighborhood ñaata nit a dëkk seen koñ donc neighborhood mooy koñ neighborhood bi ci topp mooy how much sugar do you want how much ne woon naa la yaa ngi koy laaje ci loo xam si mënuñu ko compter wala ak njëkk booba how much nga jëfandikoo alright masalan boo ñëwoon ci jëndkat bi nga bëgg ko laaj ne ko lii mu jar how much is this di ñaata lay jar parce que ak njëg la mais fii niiral bi na am wala exemple bi na am mooy how much sugar do you want maanaam luy toll ak ñaata nga bëgg ci sukkar gis nga ne sukkar kenn mënu ko maanaam en tant que sukkar kenn mënu ko wàññi alright donc boobaa ne how many sugar donc doo ko wax mais bu fekkee ne ay kilo la ma nga ne how many kilograms yooyu demee noonu alright how much sugar do you want li toll ak ñaata li toll ak lan nga bëgg ci sukkar alright whose pen is it mooy ku moom xalima gi kan moom xalima gi whose pen is it ku moom xalima gi ku moom big bi right bi ci mujj mooy how old is she waxoon naa ne booy laaj ci wàllum at ci wàllum âge how old ngay jëfandikoo how old is she moom ñaata at la am moom ku jigéen gi how old is she ñaata at la am alright so guys loolu moo doon bindu tey bi am yaakaar am na solo alright thank you all for listening and I'll see you in the next one. Please and take care. Assalamualaikum warahmatullah. Hello everyone, my TikTok followers ñu ngi leen nuyu baax di leen jaare ok di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm di leen yëgal ne am na beneen programme bu ñu lancé yoo xam ne jëm ci wàllum njàngum English formation accélérée pour 3 mois pour ñu jàppale ñi nga xam ne dañoo bëgg ubbeeku ci wàllum njàngum anglais làkku anglais ñu am ci ak ubbeeku donc képp koo xam ne bëgg nga ci bokk ci formation boobu noonu mën nga ñëw jokkuñu ci bile limat ci numéro bi 0033 bi 758 40 85 87 55 comme ni ngeen ko gisee nu mu affiché ku ñu jokk ci whatsapp bi dina la wax naka lay tëddee ak njàng mi ak payoor bu xéwalee incha allah donc kon inscription yi commencé na donc ñi nga xam dañoo bëgg a yokk seenu njàng English gaaw leen kon bala ñoo baare. All right, so hope to see you there.